yóbbu leen ma Alioune Seye numéro 2 Alioune Seye numéro 2 tuusal na sax tuus waaw gaa yi nee nañ doyaluñ de nee nañ li nga defoon sànq waaw gaa yi nee nañ doyaluñ yóbbu ko feneen tibbal feneen Fass nee na yóbbu ko Fass Modou Anta non jàpp si noonu la tere fecc nga ne waaw waa léegi nangu leen a fecc maye leen xaalis ñëwal Modou Anta gaay nii Modou noonu la demee gaay yi pour le 25 novembre Diender production lañ ci àndal Alioune Seye numéro 2 ak Modou Anta écrit Lamp Fall Thiès Mbolo booloo ngeen yéen ñëpp maa ngi lay bëgg bu baax a baax di la ziar. maa ngi lay fay Lamine dina ziar bu baax di wax auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ma sant yàlla rek di julli ci yonente bu tedd bi di sant samay ñaari waajur di sant sama sëriñ maam Saliou mu sëriñ Cheikh Ngounda Fall di nuyu tamit xama promoteur bi di nuyu tamit sama adversaire di nuyu assistance bi yëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu Boy Jaxaaw suma rakk di nuyu Youssou Ndour Youssou maguma la nag yaa may dégg loolu foog ñu lay jëndi ko après Jazz waaw Lamine maa ngi lay ziar gannaaw baat auzu billaahi mina seytaani rajiim dañuy sant yàlla rek julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam moo gaa mu yàgg ci loolu te wér di ñaanal kilifa diine yëpp di ñaanal képp koo xam ne jullit mi di waaj gàmm gi rek yàlla na suñu borom defal tawféex may la doole poos ba nga jekku gàmm ko ci jàmm mu jeex ci jàpp lépp lu fa waay ñaan rek suñu borom def koy tawféex def ko ci biir réew mi mu nekk jàmm ak salaam di ziar assistance bi yëpp ñi fi nekk mooy xam nga journaliste yi dañ ci jiital wax dëgg yàlla taaral nañ bés bi daal kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di nuyu sama ménagère Abdoulahat di nuyu ménagère Modou Anta bi di beral nuyoo nag waaw di beral nuyoo Ablaye Jaxate Diender production di ko ziar bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix ak taysir mbaa mu gàtt na waaye jur gi la bokk tonton Sinois ñu ngi koy ziar moom tamit waaw cung nee na déedéet jaaroo ci turam de dafa mel ni yow ak sa adversaire bi combat bi taxaw ba léegi yéen a ngi soog a jàkkaarloo. waaw ñu ngi soog a jàkkaarloo. ngeen joxalante rek ci ay waaw mi ngi doon wax ci média yi ñu ngi wax ci média yi loolu moo ñu war combat moom bu taxee moom il faut ñu jaay ko mais lépp ànd ak respect ànd ak dal rek. noo gisee Alioune Seye. nu ma gisee Alioune Seye maa ngi koy gis ni waaye mu ngi ci jàmm bu baax am naa ci yaakaar naa ni maa ngi ci jàmm bu baax a baax di ñaan rek le 25 incha allah di yàgg ceeg jàmm. fan nga toll ci wàccaay bi sa diggante. non sama digganteeg Alioune Seye moom pare naa lamb ji bu doon léegi sànq wax naa ko ci biir wax nee naa ko bu ñu duggoon léegi ma defal la affaire ñu génn. nii moo su ko neexee nañ génn porte baay dañuy ubbi rek CNG graaw ñu dugg ci biir léegi ma defal ko affaire. bu ma neex na baat jant sono maa ngi tuub ci kàddu yooyu sax. yuuxul ma yuuxu sa bopp dina gaaw le 25 lañ am contrat jarul yàkkamti moo mënul ak su duggee mu daan maag loolu le 25 lay leer ci kàttaneel. waaw yaa may dégg dane ma am nga combat ma ne ko bu ñu duggee ci biir léegi ma daan la loolu moo fi indiwaat wax ji. wax ji yëpp
xëy na mënut a ñàkk contrat moom moo ñu kii dañuy wax pour taaral bés bi pour jaay bés bi bu nga xamante ni suñu amateurs yeeg xam nga suñu supporters yi préparé ko mais le 25 moo am solo incha allah yàlla na yàlla ci yóbbu ak jàmm mais ñu kàttan ak wér may ma ci ndam ci kàttan. mais lu mu yaakaar ba ne la su ngeen duggoon ci enceinte bi léegi mu daal. non moom loolu moom la concerné moom la concerné moom la loolu la yaakaar mais wallahi la azim lu mu yaakaar benn yaakaar naa téeméeram baaxoo ma sax di wax mais xam nga mënta ñàkk il faut ñu wax pour jaay combat bi. yow loo yaakaar yow lan nga yaakaar. Lamine kii daa baax rek di wax nii xama sax may wax ci moom mais mën naa sax bañ a wax ci moom lijjantiwu ma ko sax xama lan lan séq contrat te tey dañ fee ñëw pour wax dañuy wax yaa may dégg comme nag loolu la gis nan bàyyi ba le 25. non nan bàyyi ba le. bëre bi moom di ngeen bàyyi ba le 25 mais foog ngeen waxante. xoolal non comme wax ñaar a koy def comme jàpp na ne xam nga li ma lay expliqué la wax ji day bëgg a bari te moom mënewul wax man min mënewu ma wax nan bàyyi ba le 25. waaw kay. mais foog ngeen waxante nag. àdduna xam nañ ne man jëf laa gën a mëne wax ji mënut a ñàkk mu ngi ñëw moo tax ñuy wax li ñuy wax nii xam nga mënuñoo wax lu ko ëpp quoi. ndax xanaa mu daa yóbbu sa fit yow. non yóbbu sama fit man góor yàlla lu taxaw sama kanam di yóbbu sama fit yéen ñiy seetaan làmb yàgg seetaan làmb Cheikh Kane mi xam na loolu Fadam 2 xam na loolu man du ma dawal góor du ma ragal lu góor wallahi la azim lépp nañ bàyyi le 25 rek incha allah nañu yónni yàggatul ci kàttanu yàlla. looy bañ mu agsi bu ko wutal dat te le 25 ñëwatul yàggatul yaa may dégg man aw ma lu may tiit aw ma lu may calculer barke maam Seera Fall laa la giñal moom mii moo la gën a xam ne am na combat lu leer te wóor laa lay wax. làmb ji nag naa la xamal benn affaire de non nan bàyyi noonu sax. loolu wax ju yàqu la su taxee fii naa am naa combat loolu wax ju yàqu la moom ni ma xamee ne man am naa combat moom noonu la xamee ne am naa combat. lamb ji moom moo jaay boppam comme li kii wax léegi rek jarul sax ñu ne fii di ay kii ak kër lamb ji ku dégg Modou Anta ak Alioune Seye taxaw na wallaahi lazim foo nekkoon di nga dagg bee ñëw lamb ji moo jaay boppam ndax di nga gis bëre di nga gis xeex loolu far fosso la day am ci lamb ji day am bëre day am xeex. bëgg naa ci xeex na ci kàttanu yàlla te kii day bokk ci ñiy tàllal su xeexee dinaa ko duma ba rond point xel comme baas bi looloo gën a yomb kii day tàllal la kafa waaw Lamine xaj na sax sama début carrière fekkee seetaanoo ko quoi. non mais ñi xam sama début carrière depuis Thiès laa lay wax ba Ndakaaru wallaahi azim mbër musuma dóor man ba ma daw Lamine non man deretu góor laa yor man da bañkat laa damay bañ ba keroog may sàngoo suuf man góor duma yàpp ba di ma duma kii bu taxawee ni damay duma day wax nii rek pour neexal jaay combat bi ak ay supporteram mais maag Alioune Seye 2 nii kii fan la mën a jaar pour duma ma man mii kii de du xeex du bëre. moom koy dumay daan nar a yàgg sax ndax nee na fii ba rond point xel combat dafa sori. non daa kontaan rek di wax nii rek mais Lamine man góor musuma duma. dama lay wax benn affaire xamal ndax man la man góor musuma duma bi may ñëw fii nii ñaari nit laa àndal géeje way gépp génn topp ci ginnaaw ñu yor ay scooter def ay affaire CNG nag dama leen di profité di leen. dinañ ci wax. non defal ndànk defal ndànk. bàyyi ma wax li may wax ba pare après nga wax li may wax dama ñor. CNG bi ñuy ñëw fii nii ci porte bi ñii mu àndal ñu ngi def ay affaire nan saaga nan wax lu leen neex lool ci sport la bokk waaye nga xëppe ay gàllaay jaga nag dox nii non man sama gaar du ma ko dugg li may ñàkk fayda lépp nag dama nangu kenn mbéj ma ci lex bi ma lay tegal lex bi lu mel ni midi nag laa ne rek gis nga loolu nag bu la jëlu seenu matuwaay barke Serigne Bamba bu ma fi dikkaatee laa leen di wax ni keneen ku ma attaqué ku dul sama adversaire non leneen la ñuy waxaat Sénégal nag dama koy wax yéen ñi ñëpp ngeen di dégg xamuñu ko tooj nag ku fayu lan xam message boobu nag dama koy lancé. Lamine mënul lekk morom Lamine ni mu ca ñorul man ku ma xam-xam ne ci fair play laa ci laay xëy ci laay gont man lu dul jàmm doxuma ci wallahi la azim du ma ànd ak kuy yàq te samay supporter mosuñoo gis fu ñu yàqee làmb su may ñëw nag am naa droit samay mbokk ku ngéma donte xam nañ ne fii benn mbër moo benn nit moo fiy dugg mais su may jóg waa géej waaye àdduna sax bu ñu waroon ñëw dañuy ñëw ci kàttanu yàlla mais lépp loo xamante ni signature bi warloo nañ ko signature bi dinañ ko motal ba mu mot sëkk mais sama diggante kii li muy wax nii yëpp day cenc mayen rek ay bu ñu ma xëppee gàllaaj wallahi la azim kenn yor luñ ko xëpp bu fekkee yor luñ ko xëpp kon yàlla ma daan jour booba kon dooma daan barke borom Touba dooma daan yow sa gars yi ne fi yor ay legata yor ay mbuus ak lu ne nga naan may yow loolu fekku la fa mbër fekku la fa yaa ngi ci biir non da nga may déglu rek mais loolu xoolal fekku yow lan àndal xama yow Lamine da koo wax mu leer làmb la ñooñu moom lan àndal lépp lu làmb ji laaj dañ koy def
nan def lépp lu làmb ji laaj man lépp lu ma làmb may man tey pour ma protéger sama bopp. barke Serigne Bamba dinaa. léegi ñu déglu wante. bu nu génnee waate. non non bu génnee léegi nii bu génnee léegi. na ma gars yi sotti dara. non loolu la ñuy bañ loolu du fi am. loolu du ci am loolu du ci am loolu du ci am. loolu du ci am loolu du ci am. fii ndànk amu fi. parce que man damay wax ci cadre fair play muy ñëw di défendre ay nitam buñ génnaatee léegi na gars yi delluwaat leen delluwaat. combat saw ko nañ wax ci barki Seydina Mohamed yow man dama laa lijjanti yow mbër man lijjantiwu ma la de barke borom tuub sóoraalewu ma la combat bi nag miti yow combat bi dina yomb yow non combat bi du miti combat bi daa war a miti yow lii nga am ci wax ji lii nga ci am nii takk rajo nii di wax yaa ma wax loo ma woon képp ku ma wax danga wax boo ko topp ci wax ji nag kenn xamee ma wax sax bu may yóbbaale damay wax le jour si ma duma la daan ma nekk fi di wax macha allah loolu am na solo du ci mën a ñàkk ah du ci mën a ñàkk ñaari mbër yu am yar lañ am ay teggin waaye nag li ñu wax suñu waxu démb mooy suñu waxu tey xëpp gàllaaj def loo wuñ ko kenn moo xam ku ànd ak Modou ànd la moo waaw attends non damay wax dëgg la mais damay wax en général damay wax dëgg la rendez-vous bi le 25 novembre